mbokk mi est-ce que xam nga ne am na 7 types de personnes yoo xam ne yomal xiyaam yàlla suñ borom subhaanahu wa taala du leen xool boo déggee du leen xool mooy du leen xoolee bëtu yërmande ndax yàlla dafay gis ñëpp bu leen di réglé bu métti la leen di réglé kon mbokk mi seetaan bi dafa yegg ndax bu ko defee nga mën a xam ba xam si nga bokk wala bokkoo si ñaan yàlla mu musal ñu si ku si njëkk mooy alfaa'il wal maf'uul bihi mooy góor jigéen ki nga xam ne moo si nekk góor ak ki nga xam ne moo si jigéen ñoom ñaar ñëpp yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yomal xiyaam du leen réglé bu yomb du leen xool bëtu yërmande. Deuxièmement bi mooy kan mooy an-naakihu bi yadihi koo xam ne buy sëy ak soxnaam loxoom lay utiliser mais pas awraam ngeen jéggal ma si kàddu gi kii si ñi nga xam ne yàlla da leen mere yomal xiyaam du leen faale si la bokk. Troisièmement bi mooy kan naakihul bahima koo xam ni saa bu demee ba sentir boppam day dem si bàyyi may daal di koy def ak ñoom day dem si mala yi daal di sëy ak ñoom nee na kii tamit bokk na si ñi nga xam ne yàlla da leen lijjanti yawmal xiyaam. Quatrièmement mooy kan mooy naakihul mar'ati ala duburiha koo xam ni day sëy ak soxnaam mais buy sëy ak soxnaam ginnaaw gi lay sëy ak moom subhanallah. kii si ñi nga xam ne yàlla mu ngi leen waajal mer bu tàng bi bis bu métti bopp si la bokk. Cinquièmement bi mooy kan mooy aljaamiu bayna al mar'ati wa bintiha mooy koo xam ne dafa boolante yaay ak doom takkaleen wala sax takkul leen mais muy seeg moom di njaaloo ak ñoom subhanallah lu doy waar. kii nii si ñi nga xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala yawmal qiyaam di leen atte si yërmande si la bokk. Sixièmement bi mooy kan azzaani bi halilati jaarihi koo xam ne dafay njaaloo ak dëkkandooram wala sax muy njaaloo keneen koo xam ne du dëkkandooram ba pare dëkkee si njaaloo googu tuubul ba xëy dee si kii nii si ñi nga xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala di leen atte si yërmandem si la bokk. Dernièrement bi nag te muy al mu'si jaarahu ata yal'anahu koo xam ne dafa dëkkee di sonal dëkkandooram di ko torturer wala mu nekk di ko buntu xatal ba dëkkandooram dem bay muslu si moom yàlla ak di ko rëbb di ko ñaan yàlla nan yàlla nag ma defal kii nangam yàlla nag ma defal kii nangam. Juróom-ñaari type de personnes yi yawmal xiyaam dinañ am lu leen naqari lool te ku nekk su ñun xam na ne yàlla bu ko réglé boo xam ne ànd ak yërmande da ngay dugg safara yàlla ñu si yàlla musal. yenn saa sama wax na ko nee na man sax yàlla bu ma àtte woon ni ma war a àtte aljana du ma ko xëy ñi nga xam ne ay nit simple lañ kon lan lañ war a def yàlla yàlla musal ñu safara. mbokk mi maa ngi leen ñaan bul fàtte aimer bul fàtte partager vidéo yi ñëpp mën si jëriñ men bëgg ngeen ko def mais parfois dañ koy fàtte. yaa ngi jëm si beneen vidéo incha allah dumtum fi amaanillah. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين